بتصوني في منمخة نفع العباد لوجه الله والخلم سلما وكم رفعت منارة شريعتي كم أحييت سنة خير العرب والعجم سلما وكم رفعت منارة الطريقة كم سقيت فيه الورى من ورده أجسبي سلما سلم بابا كرنكو لما دون سمبعي تحوما يخده waye boko don won tama yendo ci sa kepa gis ni nga mel ci bir nitu yalla yi dina la wax li ma lay wax donto do sama baye alhamdulillah lama kunta malja'ana fi ti wa talika ya maula ya muhtasim wa radiyallahu an ibnihi alkhalifati alqutb alabari sayyiduna umdatuna sheikh alkhalifa sirin babakar si radiyallahu ta'ala anhu wala gharwa أننا هما من كمصطفى في جميل فوالده بيت الولاية أشرفا سري منصور نينا سكن الدكارة بإذن شيخ والدي سكن الدكارة بإذن شيخ والدي وإلي تنخيب مويلم نسعدت به سكانها بأماني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آمين يا رب العالمين. دمين نيوني سيدنا علي رضي الله تعالى عنه. دفعي وقتان يوني تبي صلى الله عليه وسلم بجيك. نبي نكو علي. Yalla wonnama benn neeg ci bir neegu aljana yi munuñu la waxtaar ba fa ne ak ku fa dugg banex ba fa yeb lu dul nga jakarlo mom ba nga dunduk waxali neeg bobu ku fa bëgg dëkk naka ngay def sayna ali ginnaw julli gelam ko ko wax mu julli fajar yor yor muy dox ci beddu madinatul munawwar yi dajje abubakar sadiq radi Allah anhu te yenent bi jangal len ni len bokku na ci xormay nuyo xale moy nuyo mak tes abubakar mom ak sayidina ali kon kuy nuyo wa ali ni nuyo ni dajé ci mbéd mi abubakar di ñew ali di ñew abubakar di ñew ali di ñew bañ rombanté sina abubakar kom ñom ni len yenent bi yéré du nu gess mu wol ba ci yaramam bam jakkal ak sayidina ali di ko xol sina ali lu wol beccu ko ba yeen ni ki mu jakkal ak abubakar la waxu dem abubakar dag yu yonent ba mu dem dem tourna ñew ci yonent bi sallallahu alaihi wasallam ni ko ndax dafa am lu wacc ci ginnaw luma yalla mere ak tiofel bi ali yeen am ci man bañu dajé ci medu madinatul munawwar yu nuyu nabi ni ko abubakar ne ali mel ci yow ak weet gi mi weet di la ñaanal naka nga mëna rombanté ak Ali ibn Abi Talib mu lay xol nga ko xol nuyu la mënu ko Ali la dajé tu nuyu ma nabi wot ko wolo Ali sina Ali ni yexi fekk Abu Bakar mu tok mu jox ko loxo xolal ki nga dajé légui nuyu wo ko ñu fekk ko ci wetu yaronte Allah Muhammad jox ko loxo yaronte bi ko Ali nak tay da nga gis Abu Bakar mënu ko dajé nañu sank Ali dajé ngeen ci mbeddu Madina yi mënu ko gis na ko te xamna ni gis na ma Ali lan mo la dal ko nuyu Abubakar Sadiq muniko ya ma won bi nu julle ge ba nop ni ma ben neega ngi nale aljana munuñu la wax neexay bi ludul dang koy dund ma laj la ne domb goor ci fet bi mu am ci yenente bi dina la ko balancer ba bo amé do taw bu goor sa xel dem ci yenente bi sallallahu alayhi wasallam dal di mali yalla nuko yalla xair munun na def lutax bu re xam xam bi matena wilaya matena ko jug gi matena ko waron na jël njabot gi jug deugmal ci mom ba ko ci am njabot saxal dem sayyid al-hajj mali nga tuddé ko waye bala ngay am tafel jël tafelam bi mo am ci yaronte bi bala sey sa bas jël sa dom tuddé yaronte yalla muhammad yalla fay ni cheikh al-khalifa serigne babakar si sayyid mali mo def itte yi way yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam waye itam yitte bi serigne babakar def est ce bu dawa iri amul won nit ñi dinañu tok di waxtane yaronte bi ci ikhlasu zahab ba tafel bi am tay jotay yi seigne babakar moko wara ndax mo formé daaira ak ni mo njabotte ñep ak ay rakam ñep dugg ci ci kër gi ziaré borom taray bu jek
dekk bi nga xam ni maam Abdul Aziz da baax ñi fi toog ñëpp nangu nañu ko maam Abdou ñi toog ñëpp nangu nañu ko ak ni mu meloon ci yonent bi ak jafeel bi mu amoon ci yonent bi wax na ko fu ne ishhadu li bi annani sayyidul khalqi muhibbun lakum wa rabbus samaa'i faqbalu li mahabbati ya thimali wa raja'i fi shiddati wa raqali mam abdu mom buy sédalu mbeugelam ci yonent bi tourné xol serigne moussa fass jamil ni ko neexul ba neexul ya jikko wo jikko yonent bi ku tok ci xurumam bi sa xol warna sédd mu ta khali khal akhlaq sayyidul rusli mam abdu neen serigne moussa fa mu ta khali khal ya jikko wo akhlaq sayyidul rusli jikko yonent yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxu ko bi bi ndu bi bu gene ngir nga neex da bay bu ngeena aduna deug faqiduna qad kana wa rahim ki ñu ñak tay ki ye yor jikko yonent bi nuyu khalifam di sunu serigne alhaji mansour si jamil ñaan yalla mu guddal fanam yalla sam sen jotay bi ñu tok ñaanu mam abdul aziz da bax la mam abdo ñaanu li jotay bu rafet bi mam abdo ko ñaanon bi cheikh sayyid mohammed ibn mustafa si jamil gene aduna demal ca diwana nge di ko fa fek dafa ñoon barik lahu ya rabbi fi awladihi yow yalla yalla nga barke ran jabo sayyid mustafa si jamil mam abdo matti'uhum waxul bil mali de matti'uhum wa iman mam abdo neena yalla ma ngi lay ñaan yalla nga barkel njabotu serigne moustapha si jamil waye yalla nga len xewal njabotu serigne moustapha yalla ñu teggu ci ñub ak ci ngeum yalla wa qulubuhum alif yow yalla ma ngi lay ñaan man mam abdul aziz da bax njabotu serigne moustapha yalla nga boole sen xol yi wa abdil qaid man mam abdu ni yalla ma ngi lay ñaan yalla nga neenal fexey bo xamni hadahuma daf leena nonu min insi mo xam nit nga aw min jaa wala mo xam jinne nga okay ma ñew lol la ñaan damayakun abadan bayn ashabati Yeah!
sayyidina muhammad man yutam tant ta gami jël mako serigne baba jarne après takuya tilani tabikal jofala wa astalam fi ihsanika makhala ya madu al khair wal muhtar min madarni yawma bisita ghab abi manza malaika yi taxaw doomu adama yi taxaw sayyidul hajj malik neena o sana jaxtalo yalla biko bi
mengale aduna ba ni may dugale suufu tuwa ñeme na nga def ko ci écran géa duma seug mu ma cheikh sidi alhadi malik 66 ans la dund mu yabo allah dugal nañ ma ci ko draw bu ñu ko gën na wax tan lima may la ngini lima bëgg nak lén rek la yow yalla ma jappal yalla ci yalla muhammad ko jël sama dara jox ko wajal sulata ji di fi asabi man yow fi asabi man alayhi angalta ayatul karimat kan ko bëgg mu ni bis bu metti ba yow ma yafiru ashir min ashiratihi wa ummihi wa abihi suma zawjati baqara banasi ngey tejj allah li malik qulana rabbi rabbina malikina ilahina min sharril waswasil khannas allati yuwaswisu fi sudurina min aljinnati wan nas tak farma telephone bi gëna seer galak assalamu alaykum wa rahmatullahi لحفاقة عن غفرة بدمان أسفل كريم لو
أين السبيل إليك بالوداني فلئن أتيتكم وعمادي
هي زلة حلم الجنون تمر الولدان حمدا لمن قد قصنا من فضله بطريق كفافيس من نورانه وكفى انعياس دائم محزى به محزى به في العالم الروحاني نعم